asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm baax tawfeex di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ak wér ak kilifa diine nekk Sénégal yëpp ñu ngi leen di ñaanal tawfeex di nuyu baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci 4 plateformes yi nga xam ne mooy YouTube Facebook Instagram ak TikTok ñu ngi leen siyaare baax di leen ñaanal jàmm di leen ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne bi tey bés like bi day partage vidéo yi tey nag thème bi ñu ni dañ koy jagleel ci wax ji nga xam ne toujours ba tey rek ci waxi wolof li mu naan njëriñ loo fekkee nga xam ne loolu jàpp nañ ne bu dee dëkk bi ñu nekk wala Afrique gis nañ ne lu ci bare bari li ko waral li tardé wala lu war a dox te doxut lu ci bare bari ci xalaat yooyu lu jóge moo tax du dem fa mu war a àgg bala ñuy ñëw ci loolu nag dañu ñëw ci forom bi nga xam ne amoon na fii ci Sénégal benn parenthèse rek nga xam ne ama defoon nañ ko le 7 ak le 8 fële ci jam ñaajo mu nekk loo xam ne dañoo woon ay investisseurs fii yoo xam ne ay étrangers yoo xam ne dañuy jóge ci réew mu ni Sénégal wax nañ ne mën nañ 70 pays yoo xam ne ñëwoon nañ ko ci ndaje ma nga xam ne ñoo ñëpp am na ci ñu bari ñoo xam ne ci ñoom wala sax ñëpp dañuy xool Sénégal pour mën fa investir depuis seen i industrie yoo xam ne dana créer dana waral ndaw ñi am liggéey waaw bu ko defee nag loolu ci conclusion bi dañoo wax ne li nga xam ne moom annoncé nañ ko fii bi ñu ko dajalee ci xaalis bi day nekk 13 milliards 211 milliards 13 milliards 211 mille 13 milliards 211 mille moom mooy li nga xam ne biñ defee conclusion bi ci xaalis loolu daje na fi démb ci loo xam ne annoncé nañ ne danañ ko fi indi dañ ko annoncé nañ danañ ko fi indi ci investisseurs yi bi ci des mooy li participé 70 pays la beneen bi tamit mooy 51 projets yoo xam ne tamit ay convention yoo xam ne bi ñu ko boolee dana ma 51 ay projet ak convention yoo xam ne signé nañ ko fa kon nag loolu yaakaar naa lu amoon lu am solo loo xam ne ëppoon naa bañ a def loolu nag di dàq wax ñenn ñi nga xam ne dañoo wax naan FMI xaw ma bu ñu leen wane ginnaaw day tax investisseurs yi ragal loolu moom daanaka réponse la bu am solo boo xam ne ñi nga xam ne doon nañ wax loolu yaakaar naa ne démb bu ñu gisee loolu danañ war a noppi waaye ñoom loolu mooy seen problème ñoom bi seen ñu gis ñu wax dara bu ñu xëyee suba gis lu ko weddi waaye du tax ñu bàyyi ko dañuy continuer di wax rek muy waa côté bi nga xam ne daanaka dañuy yàq rek lañ fi nekk waaw kon ñiy dëkk ci thème bi nag mooy li wolof naan njëriñ loo fekkee yaakaar naa ne képp koo xam ne rek yàlla dogal na ñëw nga ci àdduna nga gën a àdduna nga doon xale di nekk fi di progresser ba doon mag fekk nga fi loo xam ne ña ko defaroon jóge nañ fi bu yàgg bi ngay judd sax fekk nañu jóge fi te pourtant yow jariñu nga ci bu baax a baax kon loolu day wane ne njariñ loo fekke moom baat boobu di ko bëgg di ko gëm ak di ko doxee loolu bu ñëpp defoon ne noonu yow boo ñëwee doo ab désero kese nga fi fekk waaye ku judd ku ne fekk nga fi loo mën a loo xam ne yaa koy jëfandikoo muy jëm ci sa wàllu dund wala sa wàllu environnement muy ay garab wala ay tabax yoo xam ne yaa ngi ci dëkk wala ay téere yoo xam ne sax ci wàllu xam-xam fekk nga ay nit bind ko nga jaare ci ba jàng ba am xam-xam te ay nit ñoo ko def bàyyi ko fi te pourtant ñoom bañ koy def jamono ñu ngi koy def jamono yu tar lañ ko def jamono yu metti te amuñu ci woon benn revenu bu leen di dikkal waaye dañ ko doon def parce que xam nañ ne lii investissement la boo xam ne bu ñu ko defee ay nit mën nañ cee jaaree doon ay borom xam-xam wala bu dee ci wàllu environnement bi garab yi tabax yi nit ñi danañ ci léegi nit ñi mën nañ ko jariñoo kon loolu dafa mel nag fii Sénégal moom seetlu nañ ne expression boobu ñu bari dañ koy wax expression boobu naan njariñ loo fekkee da ngay gis sax ñoo xam ne ni buñ gisee sax kuy def dara loo xam ne dafay am durée pour mu doog a am njariñ da ngay gis ne sax nit ñi dañ lay découragé ngir bëgg nga bàyyi ko ndax ñoom dañoo jàpp ne lii boo fi defee tamit par exemple garab goo xam ne nii balaa am ay meññeef dana def at yu baree baree bari da ngay gis sax nga koy def ñu la ci génn naan lii kat boo ko fi defee tamit wax dëgg yàlla bu njariñ lii day ñëw tamit du la fekk te nan àdduna fi ne dañoo toll ba xam ne njariñ loo fekk déedéet loolu moom wax dëgg yàlla njuumte lu rëy rëy la loolu nag fi ne moo waral yàq bi nga xam ne moo nekk ci nit ñi ba régime bi nga xam ne tey mi ngi fi jamono ji nekk régime boo xam ne nii bu bees la te dafa gun fi lu mat fukki weer ak juróom-ñett wala juróom-ñeent boo gisee ñenn nga xam ne ay manipulateur lañ bëgg leen a jaxaseeg ñenn ñi nga xam ne jàpp nañ ne dañoo ànd ak ñoom ñu bëgg leen a découragé loo da ngay dégg ñu naan leen ay cin bu nar a neex bu baxee xeeñ ay wax yoo xam ne ni daanaka tegul fenn régime bu bees bi nag muy gouvernement yi suñu gouvernement yi bees yi nag mu di président de la république bi nga xam ne moo fi nekk jamono ji ak premier ministre bi ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoom lay àndal ñoom boo leen xoolee li ñuy doxale maanaam dañoo bëgg def loo xam ne nii bu ñu ko xasee def ba pare njëriñ li day continuer te day màgg waaye dootul nekkatu loo xam ne nii dafay mel ne li fi daan am nga xam ne da ngay gis koo xam ne dañ koy fal
premier mandat il faut mu jéem a tabax ay stade ak ay yoo xam ne nii daanaka nit ñi dañ ko gis boo ko rombee nii di ko gis ñu ne lii moo fi def lii alors que loolu boo ko defee ba noppi entretien bi dong li nga xam ne moom nga jëfee entretien dong boo paree fii ne mënoo ko ci am lu ci mel ni loolu message bi ci stade Abdoulaye Wade bi bis sa ki ko jiite wax ko dàmpooj bi nga xam ne moom lañ jëngoy bis lu ci saa bu ñu ko defee interview bu waxee li nga xam ne mooy entretien bi da ngay gis ne loolu amuñu ko ci kon yaakaar naa loolu moom daanaka nekkul investissement boo xam ne bu rentable la xam nga yooyu kon dafa mel ne kon da ngaa bëggoon nit ñi gis ko rek ba na lay liggéey nga bu ko defee nag ñun ñëpp dañoo war a delloo suñu xel te xam ne àdduna bi loolu mooy li ko tabax dëkk boo fi dem ci dëkk yu am développement yi muy Siin muy Dubaï muy Émirats arabes unis sax xëy na moo ko waxee Dubaï ak biir ak yeneen réew yi ay Amérique wala Angleterre en tout cas partout dans le monde foo fi dem gis ne maanaam dëkk ba fi ne nii ma nga mel ne fanaal ci ab rafetaay ci ay routes yu rafet ak ay bâtiments yu rafet ay gratte-ciel ay loo mën a dégg gis rek ci développement da nga dégg fa gis ñi nga xam ne ñoo nekkoon père fondateur yi nekkatuñ fa te pourtant ñoom bu fekkoon ne bañ koy def buñ ñëwoon lii kat buñ ko defee tamit buy njëriñ li di ñëw duñ ko fekk dañ koy bàyyi kon loolu du fa am kon loolu nit ñi il faut ñu bàyyil loolu tey def lépp lu ñuy def rek loolu nag li tax nga mën ko def mooy lépp looy def rek da nga koy def te yàlla tax da nga ciy jiital yàlla suñu borom boo ko defee moom daanaka du dis yow waaye bu dee da nga ko bëgg a def bu pare njariñ li fekk la fi su boobaa day xaw a doy waar su boobaa tamit day waral da lay pousser ba daanaka mën ngaa xalaat ay xalaat yoo xam ne dana la décourager ba doo ko def di nga ko war a defee kon loolu moom lañ seetlu bu baax a baax fii ci Sénégal ak Afrique pays africain yu baree bari li freiné seen développement loolu la li freiné seen développement loolu la ndax régime bi passé bi nga xam ne moo fi nekkoon 2012 ba 2024 gis nañ ne fii ci dëkk bu Sélé commencé woon nañ fi def ay canalisation waaye da ngay gis sax ñenn ñoom ay jamono ñuy kaas naan ay canal kenn du ko gis nga xam ne ñi nga xam ne dañuy def politique politicien da ngay gis ñu doon wax naan ay canal moom nekkul kenn di gis nga xam ne daanaka boo xoolee xalaat yooyu moom lañ am ba mujj bàyyi sans reliqué yooyu nga xam ne lu am njëriñ la te nit ñi duñ ci teg bët daal di dem ci yi nga xam ne ay apparence la ay yoo xam ne ay TER ak ay BRT ak ay yooyu xëy na yooyu doon na sax néew man waxuma ne baaxul waaye li nga xam ne moo ko gënoon nekk priorité dafay am lu ko gën a nekk priorité amoon na fi te loolu bi set ngeen teg seen bët kon nag loolu li tax baaxut li tax njëriñ loo fekk di ko wax ak di ko gëm baaxut day freiné lépp loo xam ne nii dafa war a dox jëm ci kanam te day doon nit koo xam ne daanaka boppam dong moo ko ñor fi ni nii foo ko fekk tamit loolu lay wax te àdduna tamit suñu borom indi wuñu fi ngir kenn ku ne di lijjanti sa bopp bàyyi sa morom parce que daf ñu indi fi ñu ngir ñu jariñante kenn ku ne amal sa morom njariñ ndax dañuy wax ne nit koo amul njariñ amut waaye koo xamul noo koy jariñoo moo am nit ku ne nag boo nekkee ci ab dëkk waroo xool li nga xam ne moom la dëkk bi di jariñ waaye dangaa war a xool yow li nga mën a jariñ dëkk bi kon yaakaar naa xalaat yu rafet yu mel noonu bu ko ñëpp amandoo woon rek yëf yi dana yomb lool kon daanaka yu bare da nga gis ne maanaam dana gën a yombal nit ñi bokk na ci sax yenn borom xaalis yi nga xam ne dañu yor xaalis ba pare ragal a investir ci ay industrie yoo xam ne xëy na mën naa amal njariñ nit ñi donte am na ñu koy def waaye li ñu seetlu mooy dëkk bii ñu nekk moom bari na fi ñoo xam ne nii loolu xaw nañ ko ragal xamu nag lan moo tax ñu koy ragal waaye am na nga gis ñoo xam ne mënoon nañu ubbi industrie waaye daanaka dañuy yem ci yeneen yoo xam ne daanaka boo xoolee am nañu koy jariñoo waaye bu doon industrie boo xam ne day jël ay 3000 personnes la nangam mooy gën a yaatu loolu lépp nag daanaka boo xoolee bu dee dafa am loo xam ne dañ ko ci xalaat ne buñ ko ci defee tamit ëllëg mën naa am mu demee neneen loolu xëy na moom beneen affaire la waaye li wér te wóor mooy dëkk moom boo ci nekkee lépp looy def li ma waxoon sànq rek boo ci jiitalee yàlla suñu borom tabaaraka wa taala rek affaire bi day woyof ci yow day tax nga gën koo mën a def kon moom wala baatub njëriñ loo fekk moom dañ ko war a moytu ndax day freiner développement day freiner cohésion sociale loolu lépp da koy freiner maanaam day tax nit ñi kenn ku ne sa bopp ngay def te loolu baaxul ci ab dëkk dañ ko moytu baax kon mbokk yi xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci YouTube ak Facebook Instagram TikTok ñoo ñëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare di leen ñaan ngeen wéy di abonné seen bi te bés like te partage vidéo yi kon ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh